bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi te di ñëw leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bisub aljuma bi ñu nekk di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mboolem lu ci nekk ci aw yiw ak xéewal yàlla bu ñu kenn ëppale ginnaaw loolu ñu fas yéenee waxtaane tomb bu gàtt bu yitteel rawat na jamono yi ñu nekk muy am solo kilifa ci am réew am solo kilifa ci am réew rawat na réew mi nga xam ne moom la ñu nekk waxtaane nañ fi ca jamono yi ci ginnaaw yi nga xam ne mooy ay mbir yi takk am réew ngir jàmm am fa sax fa Sénégal nag yàlla defal ko tawféex mu am ci yu bari yoo xam ne sax bari waa na réew yoo xam ne boo demee doo ko fa fekk ay xéewal yu bari bokk na ci xéewal yooyee xéewalu kal lu yàlla defal réew mi la tukulóor ak séeréer joolaa séeréer ci biir sant yi jóob ak njaay ak yu mel noonu di loo xam ne luy jur jàmm la léeg-léeg aw ay tàmbalee tàkk ba sori kal googa fay ko man fekk naa fi ci ab oto ñaar ñoo xam ne àggoon nañ ci tëkkoonte suñu wàccee ca ki doon dugg romb ki ci bunt bi xam nga da ko joggi wala mu fel ko dem ko def daal neexu ko yëkkati xolam lool ba seen dënn ya jug fañ toog nag sore na waaye ña ngay sànnante ay kàddu yu ñàkk ratax yoo xam ne ñagas la def waaye bi nga xamee ne kenn ka ca bunt ba am na ku dugg nuyu ko ne ko jóob ca la mbir ma yam kam doon waxal ca kanam da ko daal wax ne ko xamoon naa ne ab dof nga mu ne ko mbaat dangaa sant Njaay yaa ma gën a dof affaire ba ca la jeexe di lu am loo xam ne ci xéewal gi yàlla defal réew mi ci la bokk mbokk yi ñu war ko sàmm nag kal yooyu di dem ba kaluk doomi nijaay ak doomi bàjjan ak kal yi daal bari lool yi nga xam ne day mën a jur jàmm bari lool bokk ci xéewal yi yàlla defal réew mi it Sénégal mooy làmmiñu wolof ci xéewali réew mi la bokk làkk wolof ci xéewali réew mi la bokk làkk wolof mooy làkk woo xam ne yàlla da koo defal Sénégal may ko defal ko xéewal ndax amul aw xeet boo nee pël xeet la séeréer xeet la tukulóor am seen langue bopp joolaa soninke ñoom ñëpp am seen langue bopp waaye wolof moom amutu xeet wolof moom bépp wolof boo tudd ay maamam yu néew rek mu doon séeréer wala mu doon pël wala mu doon joolaa wala mu doon laneen waaye wolof boo xam ne aw xeet la ba ci maamam yu sori amut kon làmmiñu wolof ci xéewal yi yàlla defal réew mi ci la bokk nga xam ne xeet yépp ñoo bokk làmmiñ wi bu ñu jàpp ne aw xeet la làmmiñu wolof du aw xeet ci xéewal yi la bokk waaye bokk ci xéewal yooyu nag yàlla defal Sénégal mooy mbooloo muy tënku ci doon kilifa mbooloo muy tënku ci doon kilifteef waxoon naa ko fi ca at yële ca gannaaw booba ñu doon waxi jàpp ne ñépp a yam te yàlla yëmalewut fii ci daraja yi yëmewut fee yu jëm nag la gën a lente gi ëpp sax wala al axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila nee na gënale piir nag àllaaxira lay gën a am sax kon yàlla moo yëmalewut ci coobareem kilifteef yooyu yàlla defal Sénégal nag nga xam ne mbooloo mi lu ñu bari am na fa ñuy am na koo xam ne bu ñuy daw bu ne leen taxaw leen ñu taxaw bu ñu taxawee bu ne leen toog leen ñu toog bu ñu toogee bu ne leen tëdd leen ñu tëdd ak mat sàmm jamono yére bi ñu jàpp ne ñëpp a yam ma ne leen day kilifteef yooyu nga xam ne ñoo tënk mbooloo mi bis bu ñu sàgganee ba tënki leen ci ñooñu kenn mu leen tënk kenn mu leen yilif kenn mu leen yor ci xam nañ ko ci jamono yi ñu nekk jamono yi ñu weesu xam ne ne jaaxle amoon na lool tiitaange amoon na lool ñiñ ci boolewul woon du sóoraalewuñ leen ci woon muy kilifa diine yi ñoo réglé mbir mi sëriñ Muntaqa xafidahu llahu taala wa raa
def ci taxawaay bu am solo boo xam ne mbokk yi bu mat a roy la, bu mat a jàngat la, bu sagal lislaam la, bu sagal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. boo dellee ci taarixu yoonu murit yàgg na fee am taxawaay yu mel noonu la daal di Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ba nii saa bu réew mi masaan jaaxle maanaam taxawaay yoonu murit yàgg na cee génn réew mi. waaye rawatina jamono jii nga xam ne nag moom mi fi nekkal Serigne Touba radiyallahu anhu yàlla fi yàgg lool ca wér taxawaayam yu rafet yi muy taxaw ku ne xam ne diggante ñaari at yii day feeñal na ci yu am solo yu mat a bàyyi xel yoo xam ne dana tax ba mu yomb ci kilifa bu nee taxaw leen ñu taxaw day am lu koy waral day am yu am yoo xam ne bu amee kilifa ga bu nee taxaw leen ñu taxaw. bokk na ci yooya mooy nit ñi ngay yëg seeni yëg-yëg maanaam ngay bokk ak ñoom seeni yëg-yëg bu nekkee ci metit nga yëg ne ñi ngi ci metit, bu nekkee ci naqar nga yëg ne ñi ngi ci naqar, lu ñu nekk nga ànd ko ak ñoom. gis nañ ne bi wéradi gi ñëwee tàmbali jaaxal réew mi mooy ki njëkk a yëkkati lu tolloog 2 téeméeri million joxe. wallaay bu génne woon 1 million rek wane ne yëg naa li réew mi dund maa ngi ñëw ma ko bokk rek mu doy. waaye day yëg-yëg boobu nga xam ne moom lay yëg nga xam ne jàpp na ne lépp lu nit ñi réew mi dund daf ko war a ànd ak ñoom. loolu bokk na ci li tax ba bu kilifa ne waa réew ma taxaw leen ñu taxaw. bi mu ne taxaw leen xam ngeen ne 2 téeméeri million yooyu waxut ne murid yi la ko jox, waxut ne jullit ñi la ko jox, réew mépp la ko jox. mboolem ñi nga xam ne ñoo doon dund ci ron wéradi googu jariñu nañ ci yemut ci loolu. képp koo xam ne dugal nañ ko ci hôpitaux yi mu jël engagement ci la leen di war ci ab dund mu leen fay fekk. ana mbokk moo xam ne nett loo na ma ci lu yéeme nee na ma man biñ may génne hôpital sa waruma woon ndax yama fa daan fekk amul sama kër loolu waxin la. kon mi ngi yëg ne la ñu nekk na ci ak ñoom. loolu benn la ci. ñaareel bi moom mooy bëgg leen bëggeel gu wér, bëgg askan wi bëggeel gu wér ba askan wi yëpp yëg ne ñii làqal nga leen yërmaane ki sa xol, làqal nga leen ak ñeewante ki sa xol, dana tax ba saaboo ne leen taxaw leen ñu taxaw. ñetteel ba mooy bañ a am soxla ci lañ yor, ci lañ yor. du état du keneen ku nekk xam ne Sëriñ Muntaxa mboolem li nekk ci loxoy nit ñi soxlawu ko. de Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu waxoon rek jaawastu naas wa maa fii aydi naasi ila rabbi naas. damaa jéggi naa nit ñi bàyyee leen li nekk seeni loxo. ne woon na Tuubaa ñaar da nga tax ma sanc ko daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. kon bu nit ñëpp xamee ne ñoom li nekk seeni loxo yéene nga leen ko bal amoo ci soxla yitti woo ko dana tax ba saa boo leen taxaw leen ñu taxaw. waaye bu doon tey fi ne la état bëgg lañ bëgg, daraja ja état bëgg la bëgg, nguur ga état bëgg la bëgg, cër ba état bëgg la bëgg, wala ñuy wut état yi lañ bëgg moom lañ bëgg, kon dana jafe moo leen taxaw li ñu taxaw. ndax dañ naan ñoo bokk yam rek nag daa am lu ñuy wut, ndax du dañuy nax sax ngir buñ taxawee mu njëkkuñu ca. kon da ciy bokk ci kilifa la nit ñay yittewoo ci seen mbiri àdduna moom day du leen ci woon ak xër, du leen ci woon ak bëgg. Sëriñ Muntaxa moo tax ba bi mu nee taxaw leen ak taxaw leen yomb. li nga tege mooy ñu am ci yow kóolute mu leer na ne lii ngay wax moo nekk ci yow. askan yépp maase nañ gis ngeen ko. am na koo xam ne taxaw ne fii ne man day duma ab julit waaye sax grève bi ma doon def ci xiifal sama bopp Sëriñ Muntaxa tax ma bàyyi. loolu mooy lan mooy askan wi ngay nekkal dañuy am ci yow kóolute gu mat sëkk. taxawaay bi mu taxaw nag mbokk yi ngir régler ko def na ko ci wàllu finance, def ko ci wàllu xam-xam bu xam-xamee. keroog bi ma seeraanee délégation bi nga xam ne moom la formé ngir ñu teewal ko ci waxtaan ci diggante way politique yi mënoon na ne sëriñ Mamadou sëriñ Falilou naa jël sëriñ Ahmadul Moxtaarum sëriñ Modou Moussa jël ay rakkam mënoon na ko de mën nañ ko taxawee de waaye tànn na ñoo xam ne wet ga ñoo ñuy yëngu mooy seen wàll maanaam wetu politique ga ñoo ñuy yëngu wetu àdduna ga ñoo ñuy yëngu la ñoo ñuy wut ñenn ñi amoon nañ ko, ñenn ñi ñu ngi koy wut, ñenn ñi xam nañ lim doon. nga xam ne kon mu tànn ñooña it mooy lan mooy ak nite nga xam ne defu ko ak parti taxut parloo taxut lenn taxul waaye bëgg askan wi nekk ci jàmm moo ko waral nekk askan wi nekk jàmm moo ko waral loolu it mooy la war a am
ndax lan mooy ki mu nekk wat jataayam tey mu Cheikhul Khadim radiyallahu nee woon na dana woon mag ñi lan mooy seen làkk xol ku nekk wax la nga yittewoo buñ la waxee ñii naan oto lañ yittewoo ñii kër ñii nangam ku tedd kat teg loxoom bu tedd ba ca dënnam ba radiyallahu anhu ni ñun de suñu làkk xol mooy ku dëgmal safaanu àjjana nu ñuy def ba du tàbbi sa safaan ba ñu wëlbati ko yóbbu ko àjjana loolu rek mooy suñu yitte ku mën a doon daa ne kon Serigne Touba yitt mission boobu képp ko fi nekkal moo doon sa mission boo sañoon askan wi ñëpp nekk ci jàmm askan wi ñëpp nekk ci xéewal askan wi ñëpp nekk ci ak dal li koy tegee mooy yëg gi mu yëg responsabilité bi maanaam yëg ne moom responsable la ci lépp yëg ne responsable la ci lépp askan wi yëpp mboolem li fi xew responsable la ci moo waral taxawaayam yii mu taxaw mbokk yi di ñu mat a bàyyi xel di ñu mat a jàngat di mat a dund nag ñun ñëpp ñu jàppale ko ci comme doon si ñun ndax sa kilifa am na taxawaay yoo xam ne bu ko xasee taxaw lay sawar téef yow moom mooy jàppale ko ca li mu bëgg mu am li faral di wax ne ñaani Serigne Touba yi radiyallahu anhu faw mu am waaye lii suñ ngóor a mooy ku nekk ci ñun góorgóorlu ba jàpp ne ñaan sàngam danaa bokk ci ñi ko yàlla jaar la ci ñoom mu sotti waaye faaw mu sottee ci yow mu ñàkk sottee ci yow kon ñun suñ kilifa saa bu bëggee dara ginnaaw jàmm la bëgg ak dal la bëgg ak juboo la bëgg réew mi nekk ci naataange la bëgg loolu lu kem kum doon ci ñun kem sa tolluwaay kem sa wàccuwaay ci sa yilif sa bopp yilif sa askan maanaam yilif sa njaboot sa soxna say doom ña nga mën a waxal responsabilité yu nekk ci sa loxo kum mën a doon nag la nekk ci sa loxo ci responsabilité taxawaay yàlla war ngir jàmm am waroo koo xeet waroo koo sàggane war ngaa fexe ba la war ngir nga taxawee ko ngir jàmm am ci responsabilité ba nekk sa loxo nga taxawee ko ngir jàmm mën a am Sëriñ Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal yàlla na ko fi yàlla wéral aw yaramam mottali ay yéeneem ak mboolem kilifa diine yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu